réer doonu la réer mbégum jaam yow mi la Mbàkke doonu réer doonu la réer mbégum jaam yow mi la Mbàkke fo mën a jëm yóbbu ñooy kay jàlle ñooy te duñu dugg luy xuus ci ndox te duñu dugg luy naw jëm kaw otoraay Tuuba lay dem mbaari saxaaya te duñu dugg luy xuus ci ndox te duñu dugg luy naw jëm kaw otoraay Tuuba lay dem mbaari saxaaya wallaahi waxtu wi sama xol day sedd ndax li ma lamp bi di fàttali bàyyi sëñ Abdou Karim kenn du moom borom di ndek sàmm moo yokk jumaa yi taal lamp yi miire gororon ba biir Touba wallaay wallaay boo gisee lamp bi ma ngay fàttali laata jamono sëñ Fallou nit ñi bu doon jógee Ndakaar du dem màggali dañ naan ku nekk na ngay indaale ay yóbbal ñii dañuy indi ay lën ñii di indi ceeb ñii di indi man nag lampe bii nii laa doon yóbbu ndax fan ne woon foofu la doon leeral foofu noonu amu fa lampe bi rek laa doon yóbbu waaye tey ki nga xamante ne ni ku ne am nga sëriñ waaye ne boo jàkkee moom ngay woo mooy sëñ Fallou moom moo ñëw génnee fa loolu lépp moo tax man lampe mënu ma kaa fàtte daf may révéler ay quelque chose yu extraordinaire wallaay willaay tey addunaa ngi nii na adduna day dox adduna day dox man lii su ma ko xoolee daf may wér na ni man ab taalibe dëgg laa taalibe dëgg mooy man sawaay xam naa fi nga toll wuy ma non déet wuy ma teel boo daanoo jël nii ngay def kër yow sëñ Fallou moom ku si wax rek nga daanu jël waaw ka sa sawaay kay waaye ku ko waay nar naa julli ma taab yëpp jox ma sa Mbaye gi nga sa lamb bi lu mu la fàttali rek waaw sama lamb bi fàttali na ma lu ko raw diggante Mbos Daara Mbos Touba Mbeela géngi neew mbuluñ laa daan jóge taal sama lamp bii mu may nital yoon bi ba biir Touba Mbàkke ma koy def aller retour def naa ko juróom fukki at xanaa du man maa yàgg a màggali man mënu maa wax dara ci Touba bam sax ma xamul Touba lu ma xamul Mbaye ndànk rek lamp bii moo taaloon Koungheul xamoo loolu Koungheul tàkkam boobu ñu année boobu nga xam ne kenn dooru ko fàtte lamp bi yoo ko taaloon moo ko taaloon kay Fall yow la moo tax yow nekkoon nit ko mën a digérer ay fee quoi yow li ma la wax si lamp dafa jar ngay génnee sa lamp boo nekkee sa taalib kay yow continuer sa taalib man sama taal li ma doon lan laa lay wax man ab taalibe la waaw man nekk taalibe du tax nga may suufeel Mbaye man doo ma suufeel di yëkkati sa bopp di ma suufeel pour la man daal yow daal benn te li ma gën a metti nag yaa ngi fi wax Koungheul nit ko la dul toon bul ko toon Fall ay la wax lamp lan fi wax ak ay taalibe waroo fi indi ay wax Koungheul non nan waxante dëgg rek nettali histoire la rek ku nekk ak na nga koy nettalee rek man li ma xam laa wax de yow su ma fekkee garde pénitentiaire nag yii yëpp yi demee lu fi indi affaire garde pénitentiaire la moo fi indi affaire Koungheul ci problème mu lamb bi lañ nekk waaw léegi comme nan yem si lamp bi sequma yow affaire garde pénitentiaire dégg nga li ma la wax sequma yow yëpp Koungheul xoolal nekk chef de quartier bi du tax nga bëgg maa moom de moomu ma la man moomoo ma de moomu la mais sama quartier nga dëkk ku dëkk sama quartier nag dama lay conditionné dëkk ci quartier bi daa tax nga moom waa quartier bi quartier bi moom wuy ma di nga quartier bi man maa fi nekk je suis le père de toutes les populations dans des quartiers ici yoo xam nga ni quartier bi boo jotee affaire doonante la rek waaye bu ñu ko tegoon ci yoon di nga dund ba dee doo mës a nekk chef de quartier yow da ngaa yeewu njiit waaw baax yow da ngaa yeewu njiit waaw baax na yow ma njiit waaye yàllaa ko jagleel ñaaw la demee faal ay jafa fay seede boromam bàmmeel ñuul ñaaw la demee faal ay jafa fay seede boromam ñooy siyaar de akasa Baye Fall Fall moo def ma am nga jàmm alhamdulilah na ngeen def waay alhamdulilah siyaar na wér de ça va alhamdulilah ñoo ngi sant baa ngeen jàmm ñoo ngi sant baax kàlla waay alhamdulilah indilaay Fall ñoo ngi leen baa yéen a ngi am jàmm alhamdulilah sa baay baa ngeen jàmm sant yàlla kàlla indilaay Fall baa ngeen jàmm kàlla indilaay Fall baa ngeen jàmm alhamdulilah Fall alhamdulilah waaw tuub tey jéggalu rek waaw na ngeen def nag ñoo ngi sant waaw nekkoon ci yéegaayu safar gi
xam nga gars yi moom dañ naan wàccaay gi mais ñun moom sëñ bi yéegaay gi la ñu digal ndax sëñ bee ko wax nee na ñun suñuy tànki kanam rek waaye amul ginnaaw ndax bu ñu déggee 18 safar mooy la nga xamante ni sëñ bi dafa woote ni ne ci berne yi la ka daleel giléem ba ginaar loolu laa bëgg ñu koy berneel taalibe yi ndax boo jëlee ñeenti tànki giléem teg ci ñeenti tànki nag lan lu mu lay jox du juróom-ñett waaw nga jël ñeenti tànki xar teg ko ci ñeenti tànki béy lu mu lay jox waaw loolu 16 la 16 waaw boo ci tegee ñaari tànki ginaar 18 la duñu dugg lii naaw jëm kaw duñu dugg lii xuus ci ndox otoraay Touba lay dem baari saaxa yaawoo macha allah da ngaa daal duñu dugg lii naaw jëm kaw Fall baal nu ci lii naaw jëm kaw googu xam nga yow daane la daa yomb yow dafa facile ñee naa la léegi yow matoo chef de quartier yow kii ci quartier bi la wax fi la dëkk fan la dëkk ci quartier kii na koo xam nga kii xam nga ko teewoon bi jox ma ko fi dëkk de moom kii ak xeesaayam bi Baye Fall bu xees fu mu am Baye Fall bu xees fu mu am ah yow ti trompe waaw trompe ñun sëñ Bamba ñu defar sëñ gu tedd gi moo ñu defal gos ñun sëñ bi rek la ñuy topp Fall gos sëñ bi rek la ñuy topp Fall ci sëñ bi yow foo bokk kuy sa sëriñ man sëñ bay sama sëriñ sëñ daan Fall man sëñ bay sama sëriñ dégg nga lii te Fall lii waroo koo waxee yow Baye Fall waaw Baye Fall yow tam da ngay teelu rek ñu waxtaan rek entre taalibe ak mbokk taalibeem yow foo jokk Fall man ci sëñ bi laa jokk waay yow doo ñu dimbaleeg sëñ bi ban sëñ saa baay waaw non xaar ba ci yéegaay waaw defal naa yow kuy sa jëwriñ nga ni kuy sa jëwriñ man sëñ bay sama jëwriñ mu yow Fall waxoo fi dara ma ne la yow fan nga bokk ban daara nga bokk Fall man sëñ bi rek laa jokk Fall man awma lu may tiit awma lu may ragal sëñ bi rek a ma ñor te lu dul sëñ bi bëgguma Fall da ngaa baax rek defal naa rek Fall bàyyi ma ak affaire man sama quartier bii nii vaga fa ma di fi dëkk ndax quartier bii nii kun fii tudd dem naa sa tudd teewe fa domicile yëpp maa koy dagg comme nag yéen doo leen ñëw di mi boo naan sëñ wee seen sëriñ di def seen yëf njublang yi nii di jot wuy ma dama lay expliquer rek yoon wi duñu si bàyyi n'importe qui nekk si naan daka day jéem a def lu ko neex xam li ma bëgg nga wax ma foo jokk ak kuy sa jëwriñ wa ilaa kër gi doo fi jën dama lay duma ba nga dul saa baay man fii laa juddoo fii laa yoroo première chose da ngeen di defar dafa nànk rek Fall déedéet dafa nànk xaaral rek yow laa wax ma foo bokk saa baay foo jokk ak xaaral ma wax la fi ma jokk dama lay expliquer di nga ñu wax foo jokk yow kenn laa xam ci quartier bi saa baay dinaa leen wax fi ma jokk Baye Fall bu xees fu mu am saa baay ñu sëñ bee ñu sang dama lay expliquer saa baay waaw du benn laxas nga yor dolli ci biir saa baay maa ngi téeméeri laxas dolli ci biir bu dee boobu daa taw a génn beneen a ngi nii te lépp sëñ bee ma ko jox moom mooy chef de quartier bi saa baay tegal sama laket Fall xam naa xaar mu dee ay yàlla fa ko ba xaar kii Baye Fall saa baay tegal sama laket tegal leget bi tegal leget bi saa baay tegal sama ay sëñ bi Fall kii mooy chef de quartier bi sëñ bee sama sëriñ sëriñam teg leen ci wàccaay gi wàccaay teg leen ci wàccaay gi jox ko yaay chef de quartier bi Baye Fall yóbbaale ñu sëñ bi ñu jox man sëñ bi rek dañoo bëgg a jébalu sëñ bee ma sang Fall waaw dëgg la moo tax sëñ bee ma sang set nga wicc Fall ñun ci yéegaay gi lañ nekk waaw set nga wicc jox na la ñaar téeméer aka saa baay Baye Fall aka saa Fall ñu ngi tuub tey jéggalu de Fall sànni ma loolu tig boobu sànni kenn du yow Fall jërëjëf saa baay ah Fall bii daan na ko yaay noonu nga koy yóbbaale de aka saa non baax na bii baax na jaajëf Fall Pape ñu ñaar la demee Fall lii yëpp yow yaa fi indi da ngaa bëri histoire yow lu sooyoon ci Baye Fall yi Baye Fall yi nga xam ne foowuñu foolowuñ kafuñu kafluwuñ ah ndomba gi ma Baye Fall dóor yaa ma koy yóbbee gis nga ndomba gi ma Baye Fall dóor yaa ma koy ndomba gi ma Baye Fall dóor yaa ma koy mbegum jaam yow mi la Mbàkke doonu reer doonu la reer mbegum jaam yow mi la Mbàkke fo mën a jëm yóbbu ñooy kay jàlle ñooy te duñu dugg luy xuus ci ndox te duñu dugg luy naw jëm kaw otoraay Tuuba lay dem
otoraay Tuuba lay